nit mënul lijeenté dara té xolul man jafé jafé bima nek lan la ci doon man mënul nek rek lepp lu taggu sen kaw ci lu metti ci ñeneen la joggé lolu man gisuma pexé boy def ba génn ci nit bo nekké ci jafé jafé xolal yow ban cër nga am ci jafé jafé bo té xam ngeen né dundu jigéen yi la ndax yenay togg yenay dem marché yena def fexé ba ñu bayyi li ñu doon lek bu ñëk té mu duñu jëriñ ngeen duggal ñu lu ñuy lek tay té duñu jëriñ yeen la dé xam ngeen né wax dëgg yalla amul benn goor bi nga xamné lo ñepp lo for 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 ak lo bari bari doolé mën nga def fexé ba ci sa biir kër ni nga bëgg mu dox té jigéen yi and ci kon bu lolu amé sét leen nak jaxaso bi am yaq yaq yi am yan cër ngeen ci am bu ngeen xolul lolou denañu continuer ci li rek di nuyanté di gërëmanté té fekk yéwi du dox ndax fa nu wér at li ñu fi wax yépp dañ ko téreul ba ñi taxawal CNCR waaw lepp lañu wax yan fébar mo nekk ci ñun naka lañ ko wara fajé kenn ku ne lan la ci wara def wayé buñ fa joggé rek kenn ku ne dalu ci lu yomb am nga lu yomb moy dem ci réunion tatchu ñu ne président ñu koy gëreum jox nañu nangam suñu ministre bi jox nañu nangam yeen xam jému len sét nangam bobu est-ce que lolu mo wara ñew jému len sét fuñu ko jëlé est-ce que fofu lañ ko wara jëlé décret nek ci lolu rek ah deug yalla sét len ko bu fekké né lolu mën na ci def fexé ba li ñu bëgg ñu am ko man da lolu moy sama titangé munu ñoo sotal mbir mi te gennu ñu ci lolu est-ce que légui ab saret ngeen ba tay ou bien dekkul len saret yene ko mëna tontu man de limay dégg ci radio yi dal gisuma ci changement tatchu fetch gërem bakay te mbir mi yene ko mom alal buy giir bu ci rew mi suñu alal la ñun ñep bañu ñu sax am luñu len di defal waye jigen doko jox machine groupement jigen doko jox machine parce que mënu ko yoré da ngay indi ay technicien yu mëna liggéey machine bu ko défé ñu né jigen yi ñoko mom technicien yi nekk ci machine yi fi yaq yépp gis ngeen ko bo démé depuis jabar abdou diouf ñu ko tuddé madame moulin ak madame xawmalam ablaye wad ñew non ki fi nek nonou waw ba kagn mbir mi lool la dañu wara xolaat bu baax lan moñu teye te loolu kenn duñ ci dindi genné ñun ñoo ci genné suñu bop waw salum salum yi ñu ne pesam mag borom akoy fajal bop da ngeen nek nak ci digënté bu am solo wër bi ba juin 2023 sénégal dafa tollu digënté digënté bi nga xamné ko am ful ak fayda te am xet mun nga lijeenté dara waxuma lijeenté luy duggu sa poche waye lijeenté luy defar rew mi mun ngeen ko e jamono bobu nak xalaat na laaj du pour ay manifeste ak xalaat ngeen waxtaan ci sen biir jigen bo fi gis mu ngi ci juroom ñaari mbotaay waaw lolu xam ngeen day jafé ben nit mënul nek ci juroom ñaari mbotaay bo démé groupement sangam bokku na ci tek sangam ma ngi ci et cetera waaw naka la ñu mëna défaré mbir yi bu président lu mu wax mëna nañ dem waxtaan ak indien yi waaw défé nga né indien fu mu tollu yow nga nekk fi nga dem waxtaan ak mom pour lek est ce que lolu yéru na mana li moy mbir mi nak ñun la ayé nañu fi napp kat yi ñu am ki yu sew yi nu mu tuddu waaw waaw ñu bañ tay ñu ne jeen amul deug na bato yaangi fi baye ñom yi seen bop jeen bu ndaw nak boko bayil mu mag du def dom yoyu yep mo fi ne han legi nak problème yi moy lolu ñun duñu arranger tay ak suba rek lañuy xol kuy julli di ñaan guddu fan dafa wara soorale lu bari ndax guddu fan bu andul ak jamm du sero la té jamm nak ñun rek ci suñu roxola né ñun ño wara xalaat lan moñu gënal lan lañu bëgg nekk nuñu ko bëgg nekké
ak naka lañuy def ba nek ko lolou ñun la